bëggee man. maa ngi cool man. mais naka Gambia. Gambia mu ngi fa di neex. Mboka dafa dee cool. mu ngi cool bu baax. maa ngi lay bëggee man yaa ngi fay. waaw cool si noonu naay. waaw mais noo gisee réew mi Mboka. réew mi mu ngi nii rek ana ñuy énaante jàmm rek. soppante xalaat jël xalaatin bu baax. lu wax si clandestin bi. jàng si clandestin wala jaaragoo si clandestin bi yow. clandestin bi daal ñu. gars waxal yow laay déglu. ñu jéem a defar dëkk bi rek. non jaar nga si gaal yi wala jaaragoo si gaal yi laa la bëgg laaj. non demaanguma si gaal yi nag. duggagoo si gaal yi. non duggaanguma si nag baagu bi. demagoo si baag yi. non demaanguma si baagu bi. duggagoo. non. la nga wax tey sa mbokku Sénégal tey loo leen di wax tey looy conseil jaar looy conseil sénégalais. sénégalais kanaa yéene leen jàmm rek. di soppante xalaat sin biir. jël xalaatin bu baax dem fa jël yoon bu baax dem fa. yaa ngi dégg ku ne yéene sa morom jàmm mayante xalaat. ñi seet lu xamante ni yoon bi ñu jël tey nii. nen traye ñu bàyyi ko. seet lu xamante ni sin maam yi ak sin papa yi ñu ngi ko fi bàyyi woon. ñu jël yoon boobu. isiwaat ko fi. moo nekk yoon bu baax. waaw mais loo gisee diggante Sénégal ak Gambie quoi yow. loo gisee. sa xalaat quoi diggante Sénégal ak jàmm kanaa yéen a jàmm rek nekk si jàmm ñi ñëpp. waaw. maa ngi lay bëggee de. waaye maa lay doole bëggee. waaw te la ngay daanele ak looy mujjee wax Sénégalais yi te looy conseil suñu président bi Sonko ak Diomaye ñoom loo leen di wax quoi ñoom. Sonko ñu ngi koy sopp di koy yéene jàmm rek. waaw ñu ñaanal ko yàlla mu defar réew mi yóbbu ko si kanam rek. incha allah rabbi xam nga bi ne àdduna moo ceeñ. wala jamono moo ceeñ. àdduna ceeñut nit yi ñoo ceeñ. xam nga fu ma la waxee. jamono dañoo ceeñut nit yi ñoo ceeñ jamono bi. xam nga fu ma la waxee. léegi mbiri sacrifice bi ak erminaati ak rayante bi nii. da nga ko war a bàyyi. dëgg la ndax nit ki nga dem ba fekk ko si këram deful la dara. nga ko war a indi mbiri xaalis. ëllëg yow soo toogee sin borom looy wax sin borom. bul foog ne rey nga nit ki rek nga gis fii àdduna la nga foog ne affaire yi jeex na. ëllëg sin borom mu laa xaar. ndax waxul la demal si nit nga rey ko sin bind moo sin borom. moo dee bind moo dee reye. dëgg la nga utaa seek waxoon na ko jëmi jamono. mu ne jamono mu ngay ñëw si kanam nit yi si mbedd bi la ñuy biiralante. ci la ñuy ndax léegi jigéen ñi bëggatuñ sëy ñoom dañoo foog ne xaalis moo nekk àdduna. te xaalis fii leen koo bàyyi. instant bi xam ñu ngi nekk si génération ko la fire mos dem. waaw fire mos dem. fire mos dem. comme fobeere fay dem. comme lu golo xam boote doomam. comme noo ko gisee rek erminaati ñoo bëri trop. moo tax oto yi rafet yoo lay gis yu bëri erminaati la. comme yow jigéen joral na la yaa ngi bàyyi say njaboot bàyyi sa baay ak sa yaay dundaloo leen dem di jël jigéen di koy fay ay 500000. ay millions ay kër te yow sa famille ñi ngi soona suñ la waxee nga ne amuloo tus. amuloo yow boo ko séenee bàkkaar la. xam nga fu mu la waxee. dëgg la taraay ñu jël yoon bu baax. dëgg la waay taraay ñu jëm ci kanam. maa ngi lay dee bégg baan maa ngi lay dee bégg baan mu ngi cool mu ngi faan yow la ngay tàggatoo. lay tàggatoo. waaw. sa dernier mot waaw xanaa ñu nekk si jàmm ñu ñëpp rek yàlla mooy ñu jàmm. yàlla leen tukki képp ku bëgg a tukki rek yàlla na la yóbbu nga tukki si jàmm yoon bu leer. noo bëgg si àdduna yàlla na la ko yàlla may. ku nekk sa liggéey yàlla na jëm si kanam. yàlla musal ñu saytaane rek. jaajëf ak cat ak làmbañ. waaw sunu mbokku Gambien la Gambie mooy Sénégal Sénégal mooy Gambie. ñu ngi ñaanal tous les nous sommes des Africains. ba pare faire être des Africains quoi. Gambie mooy Sénégal Sénégal mooy Gambia. ñun nous sommes des frères. nous sommes des familles. nous sommes des Batman. nekk si jàmm am like Batman. am like Batman. Wagwan family. Walande man Watagwan man. Wagwan family. jaajëf man. nekk real family. xam nga jël sama mbokka bi. Baye Fall maa ngi lay bëggee. bëggee di Fall. di la siyaar góor yàlla. fi la rawee. naka bagage yi. sant fa laaw. naka réew mi. waaye naa réew mi ak rasa yi tey waaw kal na. urañ. muy gaaw. urañ. waaw muy. urañ. dégg daaj. kañ. tur bi naka la. Abdallah la laay. laaya. maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax. fi la rawee et puis di la dalal si Lu Xew TV. dëgg sa xalaat si town bi. système bi maanaam jukko yi ñu changé. ak drogue bi am rayaate bi système bi am si dëkk bi léegi. chaque semaine nga dégg ñu ko rey nañu diw. dëgg la. waaw balaa dara ñu ngi nuyu ñi. télé bi. waaw Lu Xew TV. waaw Lu Xew TV. di kontaan xam nga ci seen émission bi quoi parce que lii lu nice la. xam nga jamono ji fu mu toll nii di laaj nit ñi seen avec fu mu toll ak yooyu gën a yee gaay ak mbir yi nga jot a li yi fi jot a jaar jot fi xew. ñu daal ñu ngi ñaan yàlla musal ñu si. te képp ku nga xamante ne tamit xam nañ la. ngay dox si lu mel noonu tamit xam nga digaluñ la ko quoi. luñ lay digal mooy xam nga bu la dara yóbbaale bu dara fukk sa bët. comprendre nga bu dee côté góor bu dee côté jigéen. waaw adduna bi dara jaru fi lenn. tey ak suba la quoi. waaw comme nit ki maanaam lu la yàlla cëralee rek da nga ko war a doyloo quoi. te xam ne lii la yàlla cëralee. waaw
góor yàlla yi di gën a yokk góorgóorlu xam nga dimbali seen ndey ak seen baay waaw bu dee wàllu maanaam gaaleeg yooyu noonu nag xam nga yooyu noonu maanaam daf fi yàgg comprendre mais ndax yéen yi sawaay ndax clandestin tamit dem Espagne jar na ko quoi loo xam ne risque la xamoon ndax di nga yëg wala doo yëg mais ça dépend rek ku si nekk ak maanaam sa ngëm-ngëm fu mu la toll rek man mii tey jii nii ku ma tegaloon gaal tey jii nii du ma si dugg parce que xam nga li ma doon dundee ak démb ak barke démb man doy na ma yàlla rek laay xaar maa ngi am si lu ma jàpp xam nga di ñaanal tamit képp ka nga xamante ne sa xel mi ngi si dugg gaal tamit borom bi defal la nga xamante ne mun nga si jàpp ba sa xel bañ a nekkati si dugg gaal wala yëkkati paaka dem agressé wala nit ki liggéey alalam nga koj ko nangu ko xam nga yeneen ak yeneen quoi waaw kota yàqu-yàqu yi ñuy wax nag comme suus yeeg xam nga caga ji si town beeg xam nga góor jigéen yeeg yaay dégg lu bon moom lu bon la rek waaw ku bon moom nit ki fekk yaa ngi sa xel rek am na la nga xamante ne boo si duggee daa fekk mu neex la yaa bëgg a bon mais fii ñi ngi baax ba léegi waaw di gën a bon ku si xool sa papa ak sa yaay tey ji boo demee bay def na ko su dul noonu xalaat leen loolu war na mun a tax nga reculer quoi waaw dem xool fa nga xamante ne ni waaw fa la nit ñu baax ñi di nekk di fa daan seen doole di fa am seen ñax mu law leen dong comprendre nga jéem a jël yoon boobu noonu di fa wutee quoi man loolu laa gëm voilà ba tey la ngay conseillé tey boo nga xam tey ñu ngi jël seen bakkan tey la ko si gaal yi waaw booy yaakaar ni boo jaaw si gaal yi doo tekki waaw booy xëy na maanaam dañ désespéré rek mais tamit koo yaakaar ku ne yàlla la yaakaar ñun gouvernement bi xam nga daf ñu gouverner nii rek mais ñu sommes indépendants par rapport au gouvernement fii ku si nekk boo xëyee am nga sa métier ba nga xamante ne fa ngay dem suturloo boo ko amul nga toog xaar yàlla suñu borom gémmiñ gu mu xar dina sànni pepp waaw man loolu laa gëm mais kantaa toog naan ay dëkk bi doxul ak ay diw liggéeyul ak Macky Sall na ma yàlla jégal sax Macky Sall maa ngi juum di ko tudd sama làmmiñ parce que dafa liggéey si réew mi tamit la nga xamante ne nii xam nga gën na yokku jeunes yi ñàkk espoir quoi bay def naka sudul noonu ñi ngi ñaan yàlla nag mu saafaraw comprendre nga ñi ngi ñaan yàlla mu saafaraw quoi mais maanaam tey ki fi nekk tey muy suñ président bu bees Bassirou Diomaye Faye comprendre nga ñi ngi koy ñaanal yàlla tey li mbébatam si town bi xam nga mu yeggalikook sagom yeggalikook jàmm ba sénégalais yëpp gis seen bopp waaw te mu bañ a fàtte na nag xam nga jeunes yi ñoo ko fi teg quoi teguñu ko fi ngir njaaxare wala leneen daa am lu ñu digoon am lu ñu xam nga dénk si ay kàddu si kaw loolu la ñu sukkandiku sànni ko suñuy carte voilà noonu la demee waaw li may conseiller jeunes yi nag mooy xam nga bu ñu désespéré quoi nañ jàpp seen métier yi ku si am sa métier nga jàpp si gën ko téye fukki loxo comprendre nga parce que jóge fi dem bitim réew tey taxul tey say réalisation xam nga waaw demee ni nga ko yow mën nga tax jaar si gaal yi dem waaw mais xëy suba ñu la sa papa dee na wala sa yaay dee na xool doo mën a ñëw xam nga Europe dem fa yomb na de mais ñibbi si mooy problème ndax Europe boo fa demee te amoo këyit doo ñëw dëgg bu wër tubaab ba pare boo fa demee wata tubaab yi mais ñi yóbbaale seen doom yi ñoom xam ne bu ñu demee ak seen doom ñoom seen doom ñoom ñoo koy yar dëgg la yow nga nekk ne dëgg la léegi sa doom boobu nag xoolal bu mën nañ ko yar mu màgg dem ba ñu def ko góor jigéen ma ñu def ko beneen nit leneen ak ndax ñoom ñoo ko yar dëgg la ni que naan la am na lu ko of di waxee ni que abal say bët moo la naan la xoolal fii xoolal fii dëgg la noonu la Europe bokkal ak Afrique dëgg la ñoom dana am seen réalité ñu ngi jaar si gaal nag mais Europe boo fa nee cëpp yow amootoo sa bopp dogal dëgg la tubaab bi moo la yor moom la dëgg la mais nit ki nag xam li gën a si àdduna mooy liberté surtout man liberté ba mu ko xañee rek waaw man yoo xam nekkatoo dara liberté ku ko amul sax nekkatoo dara fi ngeen daane mooy tey la ngay xelal tey maanaam jeunesse sénégalais yi tey loo leen conseillé maanaam la jeunesse quoi waaw jeunesse bi daal li ma leen conseillé mooy que ni ñu xam ne ay africain lañ xam nga ay sénégalais lañ sénégalais africain mu sa ñàkk jom comprendre nga li fi xew tey jii nag ba tey ku nekk bëgg ko def royukaay xam nga wala nga koy jéem a topp tey boo fa naajee yaa xam ñi baax ñi ngi baax ba léegi jeunes yi amagul métier maa leen di conseillé ku si jàngatul école demal nga jàpp si métier bi comprendre nga dem Europe maanaam du wees mu nga dem ba màgget ba béjaaw ba ñu naan kii day waaye dee borom bi bu ko tuddee da ngay dem dëgg la voilà man musuma influencé ay dem Europe musuma influencé naa dee si dëkk bi di am sama sutura bopp baax na voilà te booy nekk si suuf si loo leen di conseillé maanaam lapin yi nga xam ñoom si lépp da nga def suus volé
waaw mais booyee noonu. ay fóot rek te samba rek. waaw mais loolu ban genre dund la quoi. waaw du ñu nekk ndey ay nit quoi. dañu war a nekk nit ay nii. dañu war a lan la amul sens. yow doo gees yow doo bandi. yow benn vori ngay naan vori du dërëm. bilaay te vori ak boisson yi ñooy am. dëgg it. vori du xeer. bu fekkee vori moo lay mandiloo yow moom bàyyil. dëgg la gars yi jëloon ay vori de. dëgg la li ñuy jël boo ko jëloon nga am problème yow. dëgg la doo jeewu sax bay jóg. dëgg it. waaw mais booy man li ma leen di conseiller mooy maanaam tey fii ku si nekk am nga fi sa caacaay mais am na la nga xamante ne bu ëppee rek day tuuru. waaw gone yaagul quoi. waaw boo xasee ba laax 30 ans rek. jàppal ne li des sa 30 ans yi desaat yëpp da nga ko war a liggéey fighting. comprendre nga mais tey booy yu bëri nga ko fi gis ñu koy def tey jii nii boo leen laajee say at da ngay téye sa gémmiñ waaru seen 30 ans sax motagul. teel a yàq seen jeunesse. comprendre nga amul sens. après nga koy comprendre quoi. bandi lu caga après nga koy comprendre. voilà caga yi nag man moom. dama amul fii ku fi bëgg a bon daal yow la neex nga bon quoi. waaw liy baax fii Sénégal fii nii li fiy baax mi ngi baax. Baay Faal yee ngi fi Tijaan yee ngi fi Ñaseen yee ngi fi Laayeen yee ngi fi. ñëpp ña nga xamante ne baax la ñuy woote. ñi ngi fiy baax comprendre nga. bu dee yow góor moo la soxal wala bu dee ku jigéen gi bu ku góor gi yow jigéen moo la soxal. mais boo tollee si takk soxna dama nga takk sa soxna. dunu sa laaf yaaxul la dara. boo bëggee naani say vodi wala loo bëgg a dem defi mun nga ko def. comprendre nga. mais yenn yi xam nga lan la ñàkku jom góor jigéen ak daw responsabilité. waaw man noonu laa ko gisee quoi. te yàlla moom yàlla dafa wax si Alxuraan mu ni xool nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. waaw bu demee bay découragé li muy def muy mbugal dëgg waaw te mbugalu yàlla moom yàlla na si yàlla musal ko amiin moo tax foo jukkee changé il faut nit ñi jub ñu xam ne Sénégal la quoi dëgg la nit ñoo ko mën a defar ñu waxante dëgg nekk benn wàññi affaire yu ñaaw teef yi ñu toog jour yoo xam sax da nga koy jaamu yàlla surtout amiin waaw amiin yàlla na ko borom bi defal foo ngay daanele waaw maa ngi sant ñëpp waaw di sant xam nga Lu Xew TV di rafetlu xam nga teewaay bi ngeen fi teew si gox bi fii nii. waaw gox bi moom gis nga. waaw bant yi ñu ngi nii. te Dalifor. waaw Dóor waar rek lañ xam. tooguñu si yenn yi xam nga. te ñeewuñu kenn. voilà ñeewuñu kenn ñun xam nga suñu loxo suñu poos lañu xam dugg si bâtiment yi terrasse muy leer xam nga ñëw toogaat. bu heure ñu bi jotee ku dem laaxatu sa keppaar. sa pooju ndey dem toog fa man loolu laa gëm mais nekk mbedd bi taxawaalu. di ñoo di suus wala ay mbaar ak yooyu. amul sens. ñun si biir bâtiment yi la ñuy xeexee. noonu la fa demee nag. jaajëf. waaw di bëggee gars yi nag di bëggee Kolikun di bëggee waa bant yëpp di bëggee Baye Fall jaar si émission bi yëpp. di bëggee góor yàlla yi. di la ñaanal jàmm ak salaam ak xéwal. di bëggee waa Lu Xew TV tamit surtout sama chaîne bu garaaw bi nga xam ne mooy Lu Xew TV. di bëggee sama caméraman bi ci la game run.